jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 ñu neen leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp saa su nekk ci site internet bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy jox rek lu toll ci 500 millions de francs CFA nag jamono ji nag moo nekk rek en jeu ci diggante homme d'affaires bi ak architecte Atepa ak benn soxna ak groupe musical Jolongal kii di président Stam Global Business di wëccuru Amir Abo jamono ji nag ma nga ca ndungu siin moom homme d'affaires boobu nag ñu ngi ko daal di placé rek sous mandat de dépôt ki ko placé nag nekk juge bu pôle judiciaire financier la ñu koy toppee rek mooy wàllum njuuj njaaj bu ñu sukkandikoo nag ci libération mi joxe boobu lee xibaar nag jamono ji daal ñett plainte rek moom moo daal di daal nag ci kaw ndoddam bu ci njëkk rek ne nañ ab soxna soo xamante ne Tall la sant moom moo njëkk a porté plainte ngir luubal ak njuuj njaaj ci lu toll ci 100 millions de francs CFA mu nekk détail boo xamante ne rek journal bi nag daat na koy xamle jamono ji ñuy wax nag ñi division d'investigation criminelle ñoom ñoo ko daal di teg loxo ginnaaw interrogatoire bi nga xamante ne rek sekkoon nañ ko ak kii di Amir Abo mi nga xamante ne rek pare woon na nag pour fay soxna soosu koppar yi nga xamante ne rek moom la ko war a jox laataa ca njëlbeen rek moom si jëmmi boppam rek di wax ne rek waru koo jox nag yooyu le koppar ci engagement bi nga xamante ne engagé wu na ko ngir fay boobu le bon nag yëf yi daal ngir mu calmé wu bu baax yëf yi waroon naa war a mën a calmé wu ci homme d'affaires bi waaye nag ki nga xamante ne rek moom mooy Pierre Goudiaby Atepa ak groupe musical Jolongal ñoom ñooñu nag daal di waat nañ koy porter plainte ba tey bu ñu sukkandikoo ci libération mi joxe boobu lee xibaar hashtag bi moom ci jëmmi boppam rek yóbbu na kii di Amir Abo fa mbaxana doone benn mu ngi koy toppee nag lu toll ci 400 millions de francs CFA yoo xamante ne rek da koo daal di luubal bu dee Golongal moom nag mu ngi koy daal di accuser que ne da koo engagé nag ci production audiovisuelle yoo xamante ne rek matérialisé wuñu ko moom mi nga xamante ne rek jamono ji moom lañ teg loxo nag naam sax ma ngay wéy di weddi accusation yi nga xamante ne rek soxna su sant Tall ak Atepa ak bu Jolongal ba tey ba moom mi nga xamante ne rek jamono ji nag moom la ñu daal di teg loxo mu ngay wéy rek di weddi ba xam day wéyanti di weddi rek li nga xamante ne moom lañ teg ci deram rawatina kàddu yi soxna si sant Tall wax ak kii di Atepa ak bu Jolongal nekk laaj bu ñu samp libération nag jamono ji joxeegul ko benn indication journal bi nag la mu daal di xam ne rek joxe ko comme xabaar kii di Abo ci jëmi boppam rek fas yéene na nag contre attaqué ci plainte yi nga xamante ne rek moom la ñu ko daal di accusé ginnaaw nag bu mu dëggalee que ne moom nag am na ay audio ay enregistrement yu bari yoo xamante ne rek mën na ko seetal xanaa du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte abonné ba cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar